cabinet Xelkom xéewal tey la ñu gën a saytu garab ya gën ko bàyyi xel ndax saafara lépp lu jëm ci jafe-jafe ak jàngoroy doomu aadama yi moo leen tax a jóg cabinet Xelkom xéewal daal dinay matale ci wàllu médecine traditionnelle Xelkom xéewal liggéey ba sell na ta gaaw ka nekk ca bopp ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbàkke la bëgg boppam respecté ay ditam la ko ñépp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon Xelkom xéewal YouTube TikTok Facebook di nga ko fa fekk booy bind rek loo bëgg a xam ca ñoom da nga ko fa fekk la cay bonus nag tey spécial ba bitim réew. su ma jógee foofu ñëw ci wasamaay wa taarixi dinaa ñëw leen ne ci loo xam ni ay jat la moom te moom danaa may jat men na moom biri fenkee yooyu noonu moom sëñ bi daa doy waar adduna moo métti ndax woor yi bari na adduna jaxasoo na ci lépp waaye sëñ na mën ñëwaat ba tey ci xéewal ndax xam naa ne gaa ñi xaalis lañ gën a bëgg actuellement nii nii yooyu noonu da ngay bind wëttiini ba naasi saar bu nekk nag ak xalima boppam ak bopp xalimaam wëttiini ba naasi du fukk la de xanaa jàpp ma ko temb waaye day xam naa ne ndax sama jàng sël waaw léegi am na ñoo xam ne mën ko xam waaye ñàkk teewlu da ngay bind wëttiini ba naasi waaye benn saar bu ne ak xalima boppam nga koy bindee soo paree nga jël xalima yi nga boole ko daal di koy lakk daal di jàmm saafara si daal di koy jël xalima yi nga lakk def ci biir saafara si soo ko defee xanaa si daara yeeku moom ah man xaw ma sëñ daara xaw ma daal ngay wax naa daal comme ñaar defal yaa ngi dégg soo paree nga boole bopp xalima yi nga lakkoon pëndixit mi def ci biir saafara si sangoo ko moom it bu fekkee teraanga dong teraanga rek foofu la fekk baax xam nga man dama bëgg nit ñi am xaalis ndax ñu noppalu bu sëñ bi soxlaa ñu joxe bu suñ keneen soxlaa ñu joxe di mën a dund gu tey moo tax nga jaamu yàlla gu neex waaye bu fekkee da ngaa war a julli xel na ngi dépasse wala nga kabar tusbaar tàkkusaan timis nga war a ñibbi kër amagoo añub suba sëñ bi njulli mi du mën sotti moo tax ma bëgg leen a baaxee yi nag bu defee wërsëg yokk saawaan baawaan bindal wëttiini ba naasi waaye saaru alxuraan bu ci nekk ci diggante wëttiini ba naasi boobu ak xalima nga koy bindee benn xalima boppam nga teg te beneen soo paree nga jàmm saafara si lakk xalima yi jël pëndaxim yi def ci biir saafara si sangoo ko ci teraanga la doo xaalis joxewul kaar joxewul gudd fan xaalis doo nga la joxe kese ku bëgg nag mën ngaa def incha allah bi waaw am na ku ñëw daa man dama ko far génn sax moom it ace waaw jamono bii tembe am na ñoo xam ne xamuñ xalima biig lañ xam ak xilim xalima mooy loolu ñuy dagg ba di ko sot mbind mu sew ak mbind mu dijj yi am na ñoo xam ne sax dañuy xar bopp xalima bi tuuti xam naa ñooñu moom bindkat yi ñoo koy xam doomu daar yi waaw su ko defee mën naa jéem daal bopp xalima daal ku bëgg demal ñu bindaloo ko soo sa xalima gu baax nga xam ne booy bind maan kii ci wallaahi asim bind amoon na léegi ma dox la jeg mbokk mi asalaamaaleykum maaleykum salaam maa ngi lay ziar salaamaaleykum alhamdulilah naka ñu ngi sant bu baax mbaa jàmm rek maa ngi lay ci jàmm baax alhamdulilah man la coro ji dama doon maa bëggoon nga xoolal la xam coro ña nga waaw ate seegi def maa xoolal coro ñang waaw coro mooy dëgg-dëgg tur bi waaw coro jël coro tur la waaw waaw jërëjëf soxna coro jeng coro dala wax na la sa tabbi mi ngi dox ci wàllu maayu moo nekk ndox sa biddiw itam mustari la tudd moomee alxames la moomee dana génn 7 heures ci suba dugg 8 heures waaye lu jiitu loolu rek tey ji ci gaaw bi gis nañ ne moom mustari génnoon na 8 heures dugg 9 heures waaw génn na itam 15 heures dugg war a génnaat 22 heures ci guddi 22 heures waaw 20 heures ci guddi waaw 22 waaw 22 heures 0 lay génn dugg 23 heures 0 nag bu ko génnee dugg 23 heures waaw bu nee ba waxtu fajar 5 heures dana ko génnaat bu génnee 5 heures rek dañ lay wax ne la heure yi ñu wax la heure bu mu ci génn rek gaawal jóg nga ñaan say soxla ndax ba rabbi subhanahu wa taala mën ko jàppandal defal la ci lu koy njott lool insha allah rabbi da ngay ñaan rek mais doo sarxe su la neexee ñaan su la neexee saraxe maanaam saa yoo amee loo ciy def rek waaw lu war sarxe man ngaa tànn heure yooyu ngir mu gën am ak jàppandal ima bu nekkee ci 14 sarax nag sarax moom nu mu gën a teelee rek bis bu mu doon waaw nu mu gën a teelee rek ci la gënee lu loo sarxe rek baax na sarax moom li gën ci yow waaw lem baax na ci yow soo baax na ci yow waaw lem wala soo ñaari boo ci am rek incha allah baax na ci yow
waaw. soxna Coro. ok jërëjëf. jisaakallah xeyran. ay ca mangoog ñu xaarandi keneen ba tey 88 628 19 05 la 88 628 19 05 salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. maanaam Dame Seck mën naa dugaat. Dame Seck. waaw. ak sa seen maanaam doxal ci Dame waaw. waaw sëñ Dame lu desoon. maanaam lu desoon waxoon nañ la tabbi xabee naar yu la. waaw. biddiw bi itam mi ngi tudd Samsu moomi dimanche. waaw. di génn 7 heures ci suba dugg 8 heures. waaw. waaye lu jiitu loolu dañ lay wax ne tey jii ci samedi bi. waaw. moom Samsu génnoon na 10 heures ci suba dugg 11 heures. war a génnaat ci kanam tuuti suñu demee ba 17 heures jot incha allah rabi moom Samsu tëdd na génn su génn itam 18 heures lay dugg. ay ca Dame daal dina rëcc. ma néegandikoo keneen ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 moo di ba mu jokko gi ma jël mbokk mi te ñëw. salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ bi na ngeen def. ñu ngi sant bu baax. ñu ngi si jàmm. alhamdulilah. sama kër di bëri dama soxna Awa Sow laa tudd damaa bëggoon nga xoolal ma sama yaram bi. Awa Sow. waaw. man ma bëggoon a jàmm sant rek yow nga naan sama kër di bëri. gis nga ko de. maa lay déglu dégg nga. di rafetlu émission bi merci. acca moom Awa Sow moomu le xawaa. xawaa waaw xam naa ne moom. bu keneen ñëwul rek. awa xel dem ci Awa Sow mii uuf ak njabootam di ko nuyu baax di ko siyaara. waa kër ga. awa. man de kër ga yaa Awa Sow dong daa fa nuyu ak Sali moom tey. déedéet waay. yi des nuyu ma leen. rappelé rek. déedéet bu ma kenn nuyu. jaara si ñoom baag yaa. boo ko fi nuyu rek nga jóg nga jóg ci doom boo ko fi kenn nuyu. déedéet waa ji. moom xanaa dañoo ndékki bàyyi la. xaw ma yoon ndékki bàyyi ma xaw ma lu ñu añ bàyyi ma de waaye daal. kenn nuyu tey moom. ku dul yaa Awa Sow ak Sali. ak góose. xawaa tabiha maa yu la tadu. waaw di ndox. ate continuer ko laataa ñuy xaar keneen ci 88. 628 19 05 la. boo ko defee acca. awa xam nga li gën a neex sax ci antenne bi mooy nit ki bu duggee. mu téye ñu koy wax mu xam ne li ñu koy wax lu wér la. waaye bu génnee toog ñuy wax day mel ne dañuy tàndasu. jox ko tabi xam rek bu ko defee. waaw. di ndox. ak saraxam rek mu jàpp moo sa njàmburam. ok waaw. waaw. moom kon mën nañ koo digal ne ko jamono bi teem bi su amee xaal. na ko saraxe ko su amee benn doomu xaal wala ñetti doom. na ko saraxe. soo amee itam lu ñu ëpp itam incha allah rabbi baax na te bu fekkee ne waajur bu jigéen mi ngi dund. mu seral xolam bu fekkee ne dund itam mu ñaanal ko. incha allah rabbi. ndeysaan. moom soxna Awa Sow moomu. ate jasaakumullah pël bi ci héliport maa ngi ko nuyu Fatou. waaye nuyu naa Dior Touré ak Mbaaco moom it fële ci diwaanu Baye Fall ga. soxna Khady Baye Fall maa ngi koy ziar lu bare bari di ko ziar. te di ko ñaanal jàmm bu baax a baax Fat Jenn moom it maa ngi koy ziar. xam nga gars yi dañuy bàyyi xel rajo Baolmedias FM. moo tax tey ci fajar ñi ma woo. nan ma saa waaye naaw dégguñu. ah kay yow la ñu woo. man de du ngeen ma dégg de. am na ko moo naa ma sa waay moom lu ko dal tey. moo ma jaaxal. ma ne ko damaa yaakaar ne daal di si yittee waaye daal. booba de Fall fii laa yeewu tëdd fii daal jóg man laa bi mel ni daal ma ne xaaral man ma jóg wallaay góorgóorlu ci jóg léegi. maa ngi woon ci xel dem ci Xaadim Jaw mu ndaw nekk moom itam ñu ngi koy nuyu mu ngi bàyyi xel moom itam. wax dëgg yàlla mi ngi rafetlu émission yi bu baax a baax ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare ak soxna May wala soxna Aya Babou. moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare. soxna Amini fii ci Mbacke Bawol moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare. sëñ Modou ci bàyyi ñaari keroog am na lu ñu la mayoon fii jërsee googu. sëñ Modou. waaw. asalaamaaleykum. waaw man maa woote woon sànq léegi sarax bi heure boo ko defee baax na. tur bi. man la ci rajo. waaw heure boo ko defee baax na. waaw. incha allah rabbi waaw. kii bi bu génnee nga gaal ñaar. waaw biddiw moom bu génnee moom lépp loo ci doxi. waaw. saa borom mën na la ko jàppandal. incha allah. waaw 22h. déet 21h lay génn ba 22h. wala tey nga wax yow. ci rajo. bu tey nga wax wala. maanaam bis bi moom wala. non de bis bi moom kay 21h lay yam 22h mu dugg. 21h 22h. waaw daal di topp guddi gi nag muy gis fari waaw. waaw baax na waaw. baax na ci sàkkuma la. jël kii te ñëw kon. salaamaaleykum. allo waaw. allo. asalaamaaleykum maa lay dégg. waaw na nga def. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. waaw ma dama laaj sama yaram. sa yaram. waaw. ah Ndiob. Ndeye Yane. Ndeye Yane. te tur bi Ndeye rek nga ci xam. waaw Mbayta Yane. Mbayta Yande. waaw sama yaram maa la. ok xoolal Mbayta Yande. Mbayta wala Ndeyta la wax. Mbayta. Yane. Mbayta. Yane. Mbayta Yadd. waaw kay soxna Mbayta Yadd. boobu métti de bokk na ci la sonal moom.
cabinet Xelkom xéewal tey la ñu gën a saytu garab ya gën ko bàyyi xel ndax saafara lépp lu jëm ci jafe-jafe ak jàngoroy doomu aadama yi moo leen tax a jóg cabinet Xelkom xéewal daal dinay matale ci wàllu médecine traditionnelle Xelkom xéewal liggéey ba sell na ta gaaw ka nekk ca bopp ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbàkke la bëgg boppam respecté ay ditam la ko ñépp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon Xelkom xéewal YouTube TikTok Facebook di nga ko fa fekk booy bind rek loo bëgg a xam ca ñoom da nga ko fa fekk la cay bonus nag tey spécial ba bitim réew